buntu bi mooy buntab masa baabun fil mashi alal xuffayni mooy masa ci sa kaw ñaari sang war nañoo xam lañ mooy sang bañ koo jaawaleeg lu ñuy tuddee jawrab ñi xam ne tamit masa ci kaw sang du lu war waaye ruxsatu la muy yolombal masa ci kaw sang balaa mën a xam da nga rempli fukki sarta juróomi yëpp ca la ñuy masa lay ne yeneen juróomi yëpp ca kay masa lay ne fukk yi benn bu ci manqué doo sañ a masa ci sa kaw sang sang daal buñ ko doon wax ay dàll lay doon yoo xam ne der lay doon der ba dafay nekk lu laab mooy lu dagana lekk tañ rendi ko der ba dafay nëbbu sa palaasu farata bi lum néew néew dana nëbbu tànk ya ba ca dajoor ba bu gënee kawe gën a baax na fekk tamit bi nga koy sol der boobu nga sol ko te fekk noos taxut noflaayu taxut waaye da nga koo sol lu mel ni tukki wala yaa ngi sax ci teewaay ndax ruxsatu moom duñ ko tënk ci tukki rek yàlla bu xasee maye dafa koy tinki waaye gis na ne waxtu wu jot ngay summi sa dàll yi di jàpp bay raxas tànk ya day tiis ndax dàll yi boo ko xasee lancé takk ko noona tekkiyaat ko day jafe-jafe googa tax yàlla yombalal la ko su ma ko doon misaal nag donte du benn dafay mel ni dàll sapeur pompier yi xam nga ne ñoo ngi seen dàll yooyu buñ ko xasee takk jamono ji nekk ñi bëgg koo tekki dañu am problème bu ñu xamee sax sëriñ bu ñu bëgg a nuyu tekki dàll yi nekk problème ak dàll yu mel ni militaire yi su fekkoon ne tey dàll yooya lépp kiwir 100% la lépp kiwir la der ba ko tax a nekk kiwir ñi xam cosaan la ca laab ga ci dagana lekk ca laab ga ca rendi ga su boobaa kon du dàll wuñ ñaw du dàll wuñ kole kon mais dañ koo ñaw na dàll wa mera mel ko ci seen dàll yi su boobaa nga jàpp lu mat sëkk ba pare sol ko soo tojlewaatee boo jàppee ba dara du raxas tànk man ngaa masa ca kaw dàll yooya kon wax naa la dàll wa na muy mel bu fekkee nam mel dafa dëppoog dàll sapeur pompier yi ñi massage bu dëppoowut mënut dàll ya bu dëppoog dàll militaire yi nama la ko melalee man na bu ko mënut nga bañ koo jaawaleeg kawas yi gaa yi di sol muy kawas yi am na ñoo xam ne ci seen mazhab yi Hanafi yu ne yi kawas sax boo ko solee mën ngaa masaa ci kawam bañ a sol tamit lu ngi tuddee jawrab mooy loo xam ne biir ga wétteen la coton la waaye tabaarakallaahu dafay nekk kii bi lii day nekk coton lii nekk kiwir moom nag xuffu lépp kiwir lay doon loolu la wuutee moo tax ñi yore sécurité yi sëriñ yi ñi yore yeneen sécurité yi di dox ci moquette yi di dox ci yeneen kër yeeg yooye ñu sol buy ji masabu Abu Hanifa mën nañ caa masa waaye buy ji masabu Malik duñ ci mën a masa ndax la ñuy sol jawrab la tudd te jawrab ci masabu Malik desul ci masa ndax mooy loo xam ne biir ga witten la muy coton waaye biti ga kiwir la kon masa ci sangangoog ruxsatu la yonentu bi lañ gis mu def ko sallallahu alayhi wa sallama kon moom jàngale na ko jàllar bi ko tamit def ko borom xam-xam yi ne nañ lu mat ñaar fukki hadis ak juróom wàcc na ci masa ci kaw yi sang mu ngoog masa ci kaw sang lu toll noonu ñoo ca wàcc moom lay wax ne baabun lii buntu bu lay biral la fil masi ci masa alal xuffayni ci ñaari sang wala hu aji nekk la ñeel ko moom jullit bi an yam saxa mu masa alal xuffayni ci ñaari sangam
fil xadari ci waxtu teew wa safareek tukki maalam yan siuhuma feek summiwut leen amul diir amul di ko tawqiital su ko defee loolu mooy li gën a wér xam na nag ñu koy tawqiital bu fekkee ci teewaay ñu ne benn guddi ak benn bëccëg bu fekkee ci tukki ñetti fan waaye daal li gën a wér feek yaa ngi ko sol summiwuloo ko rek man nga caa masa ci teew ak ci tukki bu fekkee ci teew la nag bëgg nañ ajjuma ju jot nga summi ko mën a dem sangu-sangaayal juma boo jàppee nga sol ko soo toj la waatee mën a masa ci kawam sangum juma mooma su fekkee da nga caa bëgg a jàpp da ngay xéene ba ngay raxasee sa xar-xaram nga ke njàpp la nga xéene ca njàppal farata dañuy bëgg tamit njàpp la boo koy def da nga koy jokkale amul dem ba mu des raxas tànk ngay xàjjan wala ndeyjoor ak càmmooy di wàccee dañ koy jokkale dañ ko cay xéene farata ja waaye bu doon sangum janaba moom xéeneem janaba ji yóbbuwal na njàpp la moo tax boo raxasoon sa cër yëpp boo génnee mën ngaa dem julli gi doonte jàppoo ndax ba ngay sangu rek jàppaale nga ndax raxas nga cëri njàpp yi benn xéene jooju mën na ko yóbbuwaale waaye su fekkee sangum jumaa la wala sangum xeet ak yu mel noona faw da nga koy jagleel xéene boppam juy farata da nga jokkale njàpp la loolu mooy tax nga mën caa julli su boobaa nag soo summi woon sang yi ba jàppee noona xéene ko ca farata ja ba nga mën caa julli su boobaa boo solaatee sang ya boo tojleaatee mën ngaa masaa ca kawam kon nag feek summi woo ko mën na nuñ koy defee wa zalika loolu ida adxala bu tàbbalee fiihi maa ci ñoom ñaar mooy ci ñaari sang ya rijlayhi ñaari tànkam ya baada an xasalahuma gannaaw bam leen raxasee fi wuduyin ci njàpp loo xam ne mën na sëkk ndax commencé na ko ci raxas loxo galax ndiku sorox ni ko ba raxas tànk njàpp loo xam ne taxil doona dagan bii ci moom salaatu julli waxuma njàppul seddalu ga doon borom xam-xam ya di tënk sa narjiukum jaasa naq tamis laa ya joosu njàpp ngir nelaw njàpp ngir jàng alquran njàpp ngir dugg marché ak yu mel noona jàpp ngir dox dem siyaare ji buur ak yu mel noona jàpp ngir seddalu yooya de sut ca mën a sol sang ba ko cay mën a masa ca kawam waaye nag nekk njàpp luñ mën a julli farata muy sa narjiukum njàppal sunna yi njàppal naafila yi ak demeet jàppal julli muurug jant jàpp ak julli gi xeet ak yu mel noona jàpp ngir laal kaamil waxuma jàpp ngir jàng alquran mais jàpp ngir laal kaamil bi nga xam alquran laa yamassuhul mutahharun njàpp yu mel noona sañ a julli boo ko defee sol sangwa ba jullee xaaleeg moom ba jullee nga julleeg moom boo tojle xaatee man ngaa masaa ca kawam daal du su mën a julleeg sang nag namuma ci sang rek waaye daal la ci boppam mën naa julli ci sartaab mu laab waaye dàll yee bu laabut mbaa nga sikk ca day fekk dàll ya laab ci boppam ci nekk gim nekk lam doon ba pare te dara taqalu ko ci sobe man nga caa julli yonent bi daana jullee ak dàll lam ko daan jullee sax lu bëree bëri la daan doon benn bis dem na bañ li xaamal ko mu bëgg a julli jibril ne deret ne ko sa tànkab càmmooy bi dàll wa am na sobe ci taq moo tax keroog bañ tuumeele Aïsatu lañ ko tuumaal Seyduna Usmaan ne ko wallahi su fekkoon ne ndaw si dafa am sobe yàlla la koy wax mos naa bëgg a julleeg yow dal yaa am sobe yàlla yónni Jibril mu wax la ko kon ndaw si bu la ci yàlla waxu dara xamal ne ku set la ku laab la liñ koy tuumaal dara du ko dëgg kon nag fa haada kii la fii mooy koo xam ne ida ahdasa bu tojlee wata wadda amu jàppaat masaxa mën naa masa alayha ca kaw sang ya wa ilaa su fekkee jàpput sol ko wa ilaa su fekkee dafa njàpp loo xam ne day su ca mën a julli farata ba tax mu sol ko falaa du ca mën a masa nuñ cay masaayee wa sifatul masi melaw masa an yajala mooy mu defee doo loxom yum naa bu ndeyjoor min fawqil xuffi ca kaw sang la mu déparé min tarfi ak asaabi ca peti baaraam ya fekk wa yëddoo loxoom yusra bu càmmooy min taxti zalika ma ngi ca roonu sang wa ca roon dëggul wa
nekk ci cati baaraam ya wa suma yasa bu topp mu rombale mooy demee bi yeddi ci loxom ba illa haddil kaabayni ba ca daytali ñaari dajoor ya wa kazalika naka yafal lay de bi sura ci càmm mooy way jaxalu def yeddoo loxom ba nag yusra bu càmm mooy min fawqiha ne comme sama tànk laay dem maay féetee kaw wa yum naa nday joor min asfila féetee suuf ne ko yaa féetee woon fale kaw wala yam soo du masa xalaat tiinin su fekkee bana nga ca fii asfali xuffihi ca suufu sangwa aw raw si daabatin wala ngumbaacal daxaba bu ca neexee hatta yusilu ba ta mu daŋal ko na ko daŋal ci loxom ba mu daŋal ko ci bant ba mu set wecc mu door caa mën a masa moo tax mun na ko daŋal bi masin ci fomp ko aw xaslin mbaa raxas ko wa qiila nee na yëpp daw doon tàmbali masa gu njëkk googu ma wax la moo gën a matale waaye ñu ne am na ñu ne yëpp daw fii masi asfalihin ca masa suuf ga minal kaabayni bàyyi ko ca dajoor ya ila atrafi asa ba ca peti baaraam ya li allah yasala ngir bañ a joti ila aqbi xuffihi ca mujj ak sang wa say un dara min rutubati maay ci laala moom tooy tooy loo xam ne masa na ko min xuffay ci ñaari sangam min xasabi ci sobe su wow wa in kaana bu nekkee fi asfali suufam tiinun ban waxoon na ko falaa yam soo du masa àll ci kawam hatta yusiloo ba tamu dañal ko kon ñaari façon masa moo bàyyee ko ci fuqaha wu maliki yu na yi benn bi sëñ daara Cheikh Modou ne moo gën a matale mooy biñ njëkk a wax commencé ca peti baaraam ya loxom ndeyjoor féetee kaw loxom càmmooy féetee suuf ñi bokk rabbalante yéeg jëm kaw ba ca dajoor ya boobu de moo gën a mat beneen bi mooy commencé ca dajoor ya loxom càmmooy féetee suuf loxom ndeyjoor féetee kaw ñi dem ba ca cati baaraam ya gannaaw bañ ràbbalooxee sëñ daara ne boobu moo gën a silwiise ndax bu ban ak yeneen yi nekkoon ca ron ga da koy faqaale faxasalaa ko mu dem bee nag bu ca neexee da nga koy héegalaale bii nag bu ca neexee da nga koy wàcceexaale waaye ànd ak loolu lépp nag bu mujj bii moo gën a silwiise waaye bu njëkk bële moo gën a matale su ko defee kon nag masa ci sanga ngoog waaye balaa mën a xam fukki sarta mooy dajee juróomi yëpp ca sang walay ne yeneen juróomi yëpp ca kay masa sang walay ne juróom ya nekk ca sangwa bi ci njëkk faw sangwa day nekk der nga déggee ci ne kon daal li pompe sapeur pompier yi ci bëri kawsu la synthétique la yu ci bëri bu fekkee ay kawsu yooyu la mënut na nekk der ñi liggéey ko melow sang waaye bu nekkoon der ñi liggéey ko meloo woo xam ne duhut melow sang tamit du ca masa buñ ko liggéeyoon nehut der tañu liggéey ko liggéeyab sang melowa comme kawas yi ak demee ni dal sécurité yooyu ñuy sécurité loolu tamit wax ñu mën caa masa ñaareel ba na laab bu mu nekk sobe buñ ne laab nag mooy bu mu nekk deram médd na nekk der boo xam ne dagan naa lekk yàpp woo tañ rendi ko men derab xar wala bëy wala nag tañ rendi ko bu méddoon nga jël der ba sëbëj ko defar ci sang ci mazhabu Malik ci ëpp ñun duñ ci mën a masa ndax hadis ba la ne ayuma ihabin ayu dubiqa faqat tahur loola laab ak luxa la waaye duhul laab ak sharia kon bu mu nekk lu sobewu bu mu nekk sobe bu mu nekk lu sobewu ñetteel ba na nekk lu ñu ñaw waaye bu nekkee lu ñu kole wala mu nekk lu ñu taqale comme daal sapeur pompier yi deesut ca mën a masa ba ca tegu ñeenteel ba na fekk mu nëbbu place ab farata yi bu fekkee sang wi nga sol manta muur ba ca dajoor ya deesut ca mën a masa juróomeel ba na jàppandi ca sang wa nga mën a dox ak moom bu mu xat ba ëpp ba doo ca mën a dox bu mu yaatu ba boo ca doxee muy summeeku deesut ca mën a masa kon nag juróom yi fa nekk ca melow sang wa mooy la ñuy masa yeneen juróom ya nekk ca melow kay masa na fekk ki ko sol bu mu nekk kuy mooy yàlla ca sol ga koo xam ne fay mooy yàlla ca sol ga mënoon naa sol leneen sol gii mu sol sang dañ ko koo tere mel ni kuy xarmal du ca mën a masa de ndax dañuy koo tere mu sol lu peeg ay cëram te sang dafa peeg cër su fa dara néewta loolu moom nag dana ko mën a sol nga xam ne daruratu moo tax daruratu boobu may ko tamit mu sol ko moo koy may mu mën caa masa waaye nag bu daruratu bi taxut ba mu sol ko yeneen a nga fa du ca mën a masa bu mu nekk ku ca kuy noflaayu di noos mel ni kuy tiitaru ñu koy tuddee mu ta rëf fi koo xam ne
mutarafihan nekk na kaana mutarafihan bi lubsihi kooku duñu mën a masa waaye daal na ko def sol ko ngir ak jañ ab coono muy coonoob raxas ñaari tànk ya ci julli gu ne bu ko bëggee jàppal mbaa saa yu tojlee bëgg koo jàppal loola wuy tiis wala ñu koy fanqal kon nag moom bu demee bay noos nag di tiitaru kooka loola xamatut su ko defee kon loolu na ci bàyyi xel kon nag loolu na ci bàyyi xel su fekkee ne dafa koo sol tabaarakallaahu ngir te rëfu du mën a nekk na fekk muy ku sori lool waaye fekkee da ko sol ngir ak teet tàngoor wu jéggi dayo ak ngir sol ko ngir teet sedd bu jéggi dayo wala mu sol ko ngir roy sayduna muhammad mi soloon sang ba tax mu masaaca dana ca dagan mu sol ko dana dagan mu masaaca na ko sol timit ci ak laab goo xam ne gu mat sëkk la waaye boo soloon sang ya fekk laaboo jamono ji nga koy sol jàppoo njàpp lu mat ba tax nga sol ko doo ca mën a masaa xataa boo jàppoon sax njëkkee raxas tànk sol sang ya door a raxas yeneen cër ya doo ca mën a masaa xataa boo jàppoon raxas tànkam ndeyjoor sol sangu ndeyjoor door a raxas tànkam càmmooy sol ko fekk raxasoon nga yeneen cër yi tamit doo ca mën a masaa moom daal day nekk laab gu mat sëkk goo xam ne ko jug ndox la nga sol ko boo toj le xaatee nag man nga ba raxas yeneen cër ya boo xegsee ci tànk mën a masaa ca kawam kon gis nga ko de sarta ya bari na de kon loolu mooy tax mu man koo masaa na nekk baxda kamali tahara du mën a masaa bu ko summi woon timit dootut mën a masaati bu ko summi woon fokk mu jàpp lu mat sëkk wala mu sangu janaba ba pare door koo sol su boobaa bu toj leexaatee dana mën a masaa ca kawam kon juróomi sarta yi moo nekk ca kay masaa juróomi sarta yi la nekk ca la ñuy masaa lu sarta ya bëri fuqahaa yi mu ne dañ ko doon bëgg a tere loo gis sarta ya bëri dañ ko doon bëgg a tere de wallahi sarta ya bëri na de mais ni buñ ko sartaalee fukki yëf mi ngi bëgg a bëri bana loola mi ngi jàngale buntab waxtu baabun fi awqaati salaati lii mooy buntab waxtu julli yi wa asmaa ya ak seen tur ya moom lay jàngale waxtu julli yi ak seen tur ya moom lay jàngale ci buntu bi su ko defee amma salaatu subhi daal julleeg suba fa hiya moom as-salaatu moo julli ga wusta ga gën inda ahlil madina fa waa madinatul munawwara wa hiya moom salaatul fajri mooy julleeg fajar goo xam ne fajaru sadiq la moom nag alquran ba mu ne xaafizu ala salawaati julli yëpp dugg mu ne wa salaatul wusta nag fuqaha wu madina yi dañ ne mooy julleeg fajar mooy julleeg suba mooy julli gi gën ci julli ndax mooy julli goo xam ne ñaari yoon la koy malaaka yi seede heure boobu la ñuy renouveler ña fanaanoon buñ demee yàlla laaj leen lu ngeen bàyyi sama jaam yi def ñu ne li ngeen ne bàyyi ñuy julli ñu leen renouveler woon buñ demee tamit waaye lu ngeen fekkoon sama jaam yi def ñu ne li leen fekkoon ñuy julli moo tax ñu koy tuddee salaatu shahidi kon des na ko seede alquran ne inna quran al fajri kaana mashhudan jooja julleeg suba rek lay tekki kon julli googu lañ wax ne moo gën ci julli yi yenn borom xam-xam yi ne julli gi gën daal mooy julleeg tusubaar Seexu Tijaan nag boppam mu ne salaatul wusta daal mooy julli gën ci julli yi mooy julleeg takkusaan yonent bi moo ko yaxalal boppam ne man faatahu salaatul asri fa ka annama wutira ahluhu wa maaluhu mu ne loolu li muy tekki rek ku yéexe takkusaan ci sa coobare ba waxtu wa passé nga door di ko julli li nga njëkkoon a xam ci lu baax lépp mabbu na da ngaa commencé à zéro ñaar fukk yi mabbu jëf Seexu Tijaan boole na ca yéex a julli takkusaan te kon nag nañ taxaw lool ci julli rawatina waxtu takkusaan kooku mooy salaatul wusta moo tax keroog xat ndax bañ ko soxlaalee ba mu ñàkk mën a julli takkusaan ci waxtu wa dafa ñaan xéeféer yi ne yal na yàlla feesal seen biir yaak safara ñoom de soxla woon nañu walis ñuy julli gu gën shaghaluna an salaatil wusta kon wax jooju mooy tekki ne salaatul wusta daal Seexu Tijaan mu ne mooy julleeg takkusaan waaye daal lu ci mën a am jàppal ne julli yëpp la yàlla fa baaxoo di denc liñ gën a fonk ci biir liñ gën a fonk
bëgg nga fonk yëpp nëbbu na asmaawullahi yi di asmaawullahil husna nëbbu na ci ismul azam donte ismul asqar amut ku yëngal tur yëpp bu yàggee nga dajeeg tur wa nëbbu wali yoom yi ci biir nitam ñi ku fonk nit ñëpp da nga dajeeg wali ya nëbbu waxtu nangu ñaan ci waxtu yëpp ku fonk waxtu yëpp dajeeg moom nëbbu julli gi gën ci julli yëpp ku fonk julli yëpp bu ko defee da nga dajeeg moom nëbbu topp yàlla goo xam ne ku xas topp yàlla aljanna nga jëm bu ko defee ak loo mën a defati yàlla seetut ko dugal na ci daayratul fatli ci biir topp yàlla yi bëgg nga màng yëpp am na mooy yàlla goo xam ne ku xas mooy yàlla safara nga jëm yàlla nëbbu ko ci biir mooy yàlla yi bëgg ñi ba yëpp wa hiya moom salaatul fajri fa awalu waxtu yaa njël benn waxtu wa insidaaul fajri mooy xarub fajar al mu'taridi fajar gay aji gaaral bi diyaa yi ci weex-weex fii aqsal maghrib mashriqi ci gën cay sori fenkuwaay zahiban di aji min al qibla ci qibla ila duburil qibla jëm ba ca mujj qibla muy du gannaawu qibla hatta yartafia ba mu yëkkatiku fa yaxmatala ufuk ak gox ya wa axirul waxtu mujj waxtu isfaaru mooy set ga baynu gubbir fi nga xam ne ida sallama bu salmalee mi naa ki julli ga ba daa feeñ xaajibu samsi mburum jant bi wa ma bayna haatay nekk na diggante ñaar yi waxtu waasi'an waa xam ne wu yaatu la wa afdalu zalika la gën ci loolu alwaloo ñu mooy njëlbeen ga ndax yonent bi nee na julli ci njëlbeenu waxtu ngërmandi la julli ca digg ba yërmandi la julli ca mujj ga njéggal la kon daal fajaru sadiq mooy leer gi commencé ca penku ba matale jëm ca xarfu ba su ko defee di xeddee ko mel ni néegam ñax bu ñuy xeddi leer ga commencé di matale gox ya li ko doree foofa daal fa la fajar commencé dem ba bër set waaye weccagut ba nga mën a xàmmee xaj ak xar su ko defee nag léegi daroor yu ba commencé foofa di dem ba bër set ba jant bi fenk bu jant bi fenkee nag booy julleeti suba waxal ne fas naa yéene fay waaye bul waxati mukk ne fas naa yéene julli suba ndax muxtaaram ma dem na daroor yu ba tamit dem na woo waxtu zuhri waxtu tusubaar ida salat bu jengee samsu jant bi an kabadi samaay walis digg asamaan wa aqasa jàpp fi lu kerya fi ziyadat ci dolleeku waa bu demee ba jant bi commencé wëlbatiku walis digg asamaan takk ndeer yi commencé wëlbatiku boo xoolee sa bët di jant bi nekkatu ci digg asamaan takk ndeer yi commencé wëlbatiku di dolleeku xamal ne waxtu tusubaar moom tàmbali na wa yustahabu soppeef nañ an tu axara ba yéexeef ko fi sayfi ci tàngoor muy noor ila an yasida jëm ba dolleeku zilli kulli shay'in kerag lépp lëf rubuuhu ñeenteelu xaaj ba ba'da zilli gannaaw wëlbatiku ker gi nga xam ne mooy nga xam ne sàlla dafa jengee bi ak moom wala alay ci moom samsu jant bi gannaaw bi nga xamee ne nii kerag digg bëccëg gi wëlbatiku na ker googa bokkut ca ker ga nag dolleeku xaat lu mat ñeenteelu xaajam ga su boobaa foofa la subaar ji nga ñu yéexe ko bu fekkee tàngoor la ba heure booba mu ngi mel ni nag waxtu wu nekk ak weer wu ne na cay takki ndeer yee toll duñ nekk benn jàngaloon nañ la ko ca misbaahu saalik yii mu nekk ñaari ndëggu yii nekk ndëggoo genn wàll yi ñetti ndëggu yëpp boo demee ca foofa ca téere ba misbaahu ci buntu bi leeraloon naa ko ca ba mu gën a leer su ko defee nag waqila waxeef na ne innama yustab la lu sopp kay zalika yéexe ko fi masaaji jàkka yi rek waaye kay li du rek ngeen ñu naa sañ nit ña salaata julli ga yéexe gi ñuy wax ba ca rubboo ker ga delloo ko ca julli jàkka yee tax wa ama rajulu ndaar góor fii xaas nafsi jaglele boppam fa awalu waxti mën naa julli ci njëlbeen fa awalu waxti njëlbeen waxti afdalu moo gën loo ñeel ko waqila neef na daal amma fi shiddatil harri buy tatak tàngoor fal afdalu lu gën loo ñeel ko donte yow kenn la ani yubli da mooy mu seetlu bihaa ca julli ga muy tusubaar ja wa in kaan di la nekk na wax doo di wéet moom kenn daal li qawli nabi hadis ba wax moom yonentu bi ne abrido na ngeen seddalu bi salaat ci julli tusubaar fa inna shiddatal harri nag rek tàngoor min fayhi jahannama mi ngi tukkee ko ca huppinu safara wa axir waxtu mujj waxtu wa an yasiri mooy ba mujj fii lu kulli seen kerek lépp lëf mislahoo di kemam ba'da zilli nisfi nahaari gannaaw kerek digg bëccëg bi nag mën naa wëlbatiku rek tànk ya nekk ca bopp ba mën naa wëlbatiku nekk ñeenti ndëggu waaye booy calculer kemu takkindeer ba doo ca boole xaale takkindeer booba wëlbatiku xaale ak bëccëg bi
donte fa wëlbatiku rek gudd bu ca boole xaale gudd googa wala mu wëlbatiku rek gàtt bu ca boole xaale gàttaay booba ak nu mën a toll ca weer gu ne wam doon waxoon naa la ko. kon tusubaara ngoog moom la yonantu bi njëkk a julli bi mu demee defi isra ak mi'raj ñëw jant bi wëlbatiku jibril ne deret sama borom a wax naa la wan njàpp wan ko na ñuy jàppee donte daana jàpp sax waaye da ko doon wan ni xeetam war a jàppee rek ndax yonantu yëpp daan jàpp waaye njàppal yonantu yi njàppal benn la woon ba koy jibril di jàngal li nag njàppal ñett la ko indil wan ko ne ko mooy sa njàppal xeet bi su ko defee ba mu paree ñu ne jibril la ko jiite tusubaar ca njëlbeenu waxtu wa ba mu demee fa ba tusubaar di jeexee jibril ñëwaat jiite waat ko ne ko diggante ñaari waxtu yi yëpp ci waxtu yi la bokk waaye njëlbeen nga moo gën kon tusubaar ak ngoog wa awalu waxti asri njëlbeen waxtu tàkkusaan aaxiru waxtu zuhri mooy dernier yi waxtu tusubaar fa tusubaar xem fa la tàkkusaan dooree kenn ku nekk tàbbi na ci moromam kemam fi tusubaar xem daal boo fa doon julli tusubaar dañuy jàpp ne julli nga ca waxtu waaye ngaa yéex a julli fa tusubaar xem boo fa doon julli tàkkusaan dañuy wax ne yaa ngi julli tàkkusaan waaye nga koo julli ca njëlbeen waxtu moom nag wa aaxiroo mujj an yasire mooy mujj di lu kuli seen keroog lépp la fi mit la yi di ñaari kemam saa yu foofu la commencé ba sa takkandeer tolloog yow gannaaw génnee takkandeeru bëccëg ba mat ñaari yoon bu la matee ñaari yoon foofu la muxtaaram tàkkusaan xem ba'da zilli nisfi nahaari gannaaw keroog genn wàllu bëccëg bi mooy digg bëccëg bi wa qiila waxeef na ne isa staqbalta boo jàkkaarloo sam kent bi woo ci sa xar-xaram wa anta fekk yow mii qaa'imun aji taxaw nga xayra mu nakk sin duxuloo ku jatt sëga sa bopp bi yaa ngi nii taxaw joddu wala mu ti in doxoo ko suufeel ba tey lëxoo ñeel bopp bi waaye da ngaa xool nii rek direct fa in nasarta boo xool sam jëm keneen ba sa bët faqat daqala tàbbi ne waxtu wa su fekkee bala nga koo gis téen kon jotagul su fekkee bala nga koo gis sëgg nii kon passé na waaye boo xoolee nii direct rek mu tappe ci sa bët yi rek xamal ne waxtu wa tàbbi na noonu lañ ko daan nattee ñoom ci jant ya wa in nasalat bu wàccee an basarik wala sa bët bi fa xattama kana dal na mooy fa xattama gën a dugg na du xooloo waxti tàbbi waxtu wa kon waxtu wa dem na wala fii lii mooy la nga xam ne wasafa melal na ko Malik ca mu dawana ñi laaj ko waaye melal na ko tamit ci mu watta rahimahu yàlla na yërëm ko Malik amul morom borom xam-xam la bu mag a mag ku sàmm ku ragal yàlla di ilimaanu jàkkaay yonantu bi daan gis yonantu bi sallallahu alayhi wa sallama bët bu set dana ko gis nee na maa bittu laytan fil madina illa raaytu rasulullahi fiha incha allah dinaa la wax Malik ak fu mu juddoo jàngal la jaar-jaaram ba nga gën a xemem kan mooy Malik nga xam kan mooy Malik su ko defee Malik kon rahimahullah anal waxta naka waxtu Malik nee na wala fii wasafa Malik rahimahullah mu ne anal waxtu naka waxtu fiha ci takkusaan ba tey maalam tasfara fekk gelagut sam su jant bi rek yaa ngi ca muxtaar ma bu demee bay gel nag daa muxtaar ma jeex na yaa ngay dugg ca daroori ba jant bi so nga gis ne kon takkusaan dafa dugg ci biir daroor yoom ba fa ñëw xuus ci muxtaaram tusubaar kon daroor yoom dafa ñëw xuus ci muxtaaram takkusaan ba jeexal ko àndaat ak moom ca daroor yoom ba ñoom ñaar ñi bokk di lëngoo ba jant bi sox kon waxtoo ngoog timis wa waxtul maxribi waxtu timis wa hiya moom salaatu saahidi mooy julleeg aji teewe ji ay lim ci namu salaatul xaadiri yaani alxaadir mooy ko teew yaani anal musaafira aji tukki ji laa yaqsuruha du ko wàññi wa yusalliha da ko jullee ka salaatul xaadiri kam jullee ku teew ko salaatul xaadiri wa waxtuha waxtoom wa qurubu samsi moo ci gën a neex a jàngale mooy soxug jant bi fa ida tawaarat bu nëbboo moom jant bi bil hijaabi ci kiiraay wajabati tabbi na rek war maanaam jot na wajabati war na salaatu julli ga su ko defee timit nag laatu axiru deefu di yéexe ko wala sala de di ko ñeel ilaa waxtu waaye dun bay benn moom amut muxtaaram dafa gàtt fa nga ko jullee sëlmal falaxem ñi ne déedéet dem na ba fa fadduk safa loolu daal laatu axir bu ko yéexe an xanu ci moom loolu la Maalik gëm wa waxtu salaatil atamati waxtu julleeg ratt gëléem ya atama lañ ko daan tuddee mooy waxtu rattu gëléem wa hiya moom salaatul isha mooy julli gexe wa haasal ismu tur wi awlaa moo gën a xëy mooy gexe gi bihaa ci moom moo gën a xëy ci moom nag waxtoom wa xay boobatu safaqi mooy fadduk safa wa safaqu safa boo xamul umratu mooy xonq-xonq ya baqiyat yay desoon fil maxrib bi ca soowu ga min baqaya soasi sams tukkee ko ci ndeseetu ceeneeri jant bi fa ida lam yabqa bu desut fil maghrib bi ca soowaay ba sufratun gel-gel wala am ca xonq-xonq faqad wajaba tàbbi na waxtu wa wala yungtaru dee fut mu ñëndi fa ila bayaadi yam ba ca weex ga fil maghrib bi ca soow ga fa saalika loolu lahaa ñeel na ko waxtu ila sulus layla yam ba ki ñetteelu xaaju guddi gi bu mu soxee
ba fajar xar boo ko calculé nga def ko ñetti xaaj benn xaaj ba fa mu xem foofa la muxtaaram ma xem léegi-léegi mu dem 10h30 léegi-léegi mu dem 11h sans départ heure bi jant bi so ak heure bi jant bi fenk rek mi man ci koo xam ne dafa na mu taaxir waa yéexe ko foofa la muxtaaram ma xem li soxlin moo xam soxlaa tax mu koy yéexe aw afrin mbaa ngànt wal mubaadaratu gaawe bihaa ci gexe aw laa moo gën a xëy mën nga koo yéex a julli mu yóbbu la ci yéex a tëdd yóbbu la ci biddanti yóbbu la ci ñàkk julli suba sa mbooloo ma wala baasa dagan na an yu aqira ba yéex a ko ëllu masaajid ñoon jàkki xalal lu néew ijtimaay naa si ngir dajeeg nit ñi wayu ko raw si wéef nañ naw mu nelaw xablaha njëkk a gexe wala xaddi soog waxtaan li xayri soxla ci lu dul soxla bu ñor lu mel ni ngénte gu ñu war a waxtaanee wala céet wala xew wuñ war a nosay wala ku ñu war a waajal war koo denc waaye julli gexe par nan tegal ataay ji ngeen jëm fan di wax rek lu ñor ak lu ñorut li soxlin ngir li xayri soxlin baxdaha gannaaw julli gexe loolu daal borom xam-xam yi tere nañ ko ndax teg ataay ja di wax dafa la yóbbu ki yéex a tëdd yóbbu la ci biddanti yóbbu la ci ñàkk julli ci suba kon nañuy teel a julli lool ci nam gën a gaawee mu mel ni kon nag waxtu waa ngoog di waxtu gexe su ko defee buntu bi ci tegu nag mooy buntam noddu fil adhaani wal iqaamati baabun fil adhaani buntam noddu ak liqaam wal adhaanu noddu waajibun aji war la waaye dafa war ak sunna fil masaajid ci jàkka yi wal jamaate mbooloo yi ratibati yoo xam ne dafa sax fa am rajulun ndaar góor na fii xaas na si jagle la boppam fa in adna bu noddee faasunun def na lu rafet ngir hadisu abi saïd al xudri ba ca gàttaam ya wala budda mënta ñàkk wala budda min iqaamati ci iqaam moo gën a fade noddu ndax moo gën a jege seen kilifa gi di julli te kilifa gu baax kii ko gën a jege gën laa yey liqaam nag moo gën a jege kilifa ak julli moo tax moo gën a foor noddu wa amal mar'atu daal jigéen fa in aqaamat bu liqaamee fa xas na def na rafet waaye na ko yeelu wa ilaa su fekkee liqaamul falaa xaraja dee tak bàkkaar wala yu asun defu noddal sa ñeel julli qabla waxtiha wala nga nodd xaala ba waxtu wa jot waaye ila suba ndere suba fala baasa dagan na an yu asun ba noddal laxaa ñeel ko fii suddi ba axiri mujj ba juróom-benneeli xaaju guddi gi boo ko xaajee juróom-benneel ba buñ ca heggee rek demee ni ay 5 heures léeg-léeg 4 heures demi léeg-léeg maanaam 5 heures moyen mën nañoo noddu gu njëkk xee nit ñi wala azan noddu nag mooy allahu yàlla akbar ku màgg la allahu yàlla akbar ku màgg la ashhadu maa ngi dëgg sa an laa ilaha illallah wa ashhadu maa ngi dëgg an laa ilaha illallah ashhadu anna muhammadan maa ngi dëggal seet ne anna muhammadan rasulullahi bu wax ko ñaari yoon su ma turajoo topp nga deltu bi arfaa sawtik gën caa yëkkati sa baat wala bi arfaa nu gën a yëkkati ko min sawtika sa kaddu awala mar jël benn yoon ba nga yëkkati na gën a kawe nag fatu kardu nga baamu tasahuda baatab seede ba ci ashhadu an laa ilaha illallah ca kaw fa taqu la nga wax ashhadu an laa ilaha illallah ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullahi nga wax ko su paree nga ne xay ñëw leen xala salaat julli gi nga wax ko ñaari yoon pare nga ne xay ñëw leen xalal falaahi ci texe gi nga wax ko ñaari yoon lii mooy noddu fa in kunta boo nekkee fii ne daay su nodd ak suba si ta nga dolli haahunaa fii fi nga waxee ne hayya ala salaati hayya ala falaahi nga ne asalaatu julli xayrun moo gën nelaw xayrun moo gën min nawmi ci nelaw asalaatu julli xayrun moo gën min nawmi ci nga ko ñaari yoon laal toqul du wax na bul wax saalika loolu fii xëy ni daay su nodd ak suba nodd ak suba kese lañ koy wax nag allahu akbaru laa ilaha illa allahu nga wax ko maratan wenn yoon noddu ga jeex wal iqaamatu liqaam witrun day tool mooy allahu akbaru ashhadu an laa ilaha illa allah comme nanga ko firee wonoon ashhadu anna muhammadan rasulullahi hayya ala salaati hayya ala falaahi qad qaamati salaatu allahu akbaru laa ilaha illa allah allahu akbar gi dañuy wax ñaari yoon la ca des yëpp dañ koy bennal loolu mooy li gën a siiw ci ngiru Malik donte am na xadis yu ñëw ne ñaar ga tamit baax na mën nañoo wax qad qaamati salaatu ñaari yoon ñii ne mën nañ koo wax benn yoon ñaari yëpp xadis a ca wàcc boo ko def rek def nga lu wér boo jëlee Omar moom jim tànn mooy bennal bi allahu akbar laa ilaha illallah maratan wahida koo defee kon loolu la gëm wal iqamatu sifatuha annaha witrun mu waaye loolu nag mooy nodd ak Seydina Omar allahu akbar laa ilaha illallah nga wax ko wenn yoon continue noddu ga buy liqaam benn ba mooy allahu akbar yu njëkk ashadu an laa ilaha illallah ji rek ngay wax ñaari yoon waaye nag
xam na xadis bu ñëw ne mën nañoo wax xadd qaamati salaatu ak yeneen baat ya ñaar baax na booy noddu da ngay binaal ñu jàng naxu ñoo ko xam allahu akbar maam xalifa ne booy liqaam da ngay wax da nga koy li arab ne allahu akbaru moo tax mu daan wax noddu bar liqaam baru noonu lañ koy defee ko defee kon nag nodda ngoog xeetu yonent yàlla Muhammad rek ko am yeneen xeet ya ñu jiitu woon amuñu woon noddu waxoon naa la fi noddu baxee koo ci gént ak Abu Saïd moomu nitu yàlla ku màgg kooko ba andil ko yonent bi Omar ibnu Xataab tamit ñëw saxaaba yu bëri yàlla yónnee leen message su noddu ñu gisoon ko yonent bi fi fekk tamit yàlla xamaloon na ko alquran sax tudd na noddu yaa ayyuhal lazina aamanu izaa nuudiya lis salaati min yawmil jumuati ak am na ci beneen aaya ci alquran buy tekki noddu kon noddu waxyu la donte nag message bi am na ñu ko yàlla won ci saxaaba yi ñu ko géntoon waaye kenn du jàpp ne gént gi rek moo ko fi indi déedéet alquran saxal na noddu bi kon nag nodda ngoog lu ama am solo la boo ko defee day dàq seytaane muy tojal ne torox naa sama jaam bi di noddu sama borom digal na ko mu sujoot moom ma ngay sujoot man dañ maa digal ma lànk moo tax noddu xam na lu kilifaam amut ndax day dàq seytaane te julli moom mi kilifaam mënta dàq seytaane boo ne allahu akbar commencé julli rek li sa seytaane ñëw ruuxu la di la jax-jaxal boo amul sens nga commencé sa julli ga lu bari nga jëmat ca yàq ko kon nodda ngoog lu am solo la dañ koy bàyyi xel seet ñu neex baat bañ koo xëccoo ba nga jël ji jumaa yi ndakaaru yi sarax ya tey nit ñi xëccoo nodd ya xeexoo ya liggéeyante ya maa war a li xaam kenn xamu fu nit ñi jëm rek ko defee kenn xamul daal jumaa yi ndakaaru yi xam la ci bëri ñu paayu retraité rek ñoo fa nekk ko defee kenn si gouvernement soxlaatul leen ñu door a jël seen bopp di ko jox yàlla kenn ku ci nekk di wut place maa war a nekk fii maa war a nekk fii te da ci bëri yàlla taxut la ko la war yëpp mooy sarax ya kese waaye jumaa ya ca àll ba doo fekk mukk nit ñi di ko xëccoo ndax xamul sarax su ko defee kon nag nañ gën a góorgóorlu ci noddu yi gën a góorgóorlu ci liqaam yi yonent bi nee na noddukat yi bu yowmal qiyaama ñooy gën a yëkkatiku daraja ci xeet wi al muaddinuuna atwalu anaqan yowmal qiyaama mu ne ku noddu juróom-ñaari xat sax te yàlla rek tax buñ la suulee suuf du lekk sa jëmm kon nga xam ne kon noddu xam na solo lool nañ koy def te yàlla tax bañ koo def di tiitaru bañ koo def di wanewu bañ koo def di xëccoo kees bañ koo def tamit ak yeneen yi su ko defee kon nodda ngoog xam naa nag buntu bi ci tegu mooy baabu sifatil amali fi salawatil mafrudati wa ma yattasilu biha min an nawafili wa sunani bii mooy buntam melaw julli yi yuñ farataal yi ak lépp loo xam ne jokk na ki ci ay nawafil